sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fanweeri fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. tey ci alxames ji mooy doon séenu bu njëkk ci weeru Shaabaan muy baraxlu. ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga lu defal yërmande lu bàyyi koo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam suñ boroom defal ko wërsëg bu doy, defal ko ak doylu ci li mu ko jox, am na ak texe. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qad aflaxa man aslama wa ruziqa kafaafan wa qannaahu llahu bima ataa. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtaan dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h46 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. timis 19h07 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñaari simili. gee 20h18 juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di soo 19h03 juróom ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.